ndax yàlla bam ba ni bërët bégal la fay la ngeen ji fay gis naa sa yéene moo rafet yàlla na nga am fay gu rafet yàlla na nga mel ni ab nawet bu barke am te ñépp bay dangay murit bu rafet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى الآل والأصحاب والخديم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki àddina rawatina mbokki Sénégal noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen bal xaq te di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moonu kàttanal ban fekkwaat jotaay bi mu dolli noo kàttanal ba ni nga xam ne noonu lan dugge ci weer wi ñu mën ko yeggale noonu di dellu di ko ñaan mu defal ñu mën a màng mbooleem njariñ yu nekk ci biir weer wi ak mbooleem ay ngëneel ak mbooleem lu di aw yiw di dellu di ko ñaan mu dàqal ñu mu soril ñu mbooleem luy ab safaan wala aw ay ak musiba wala bala di dellu di ñaan suñu borom subhanahu wa taala jàngoro ji nga xam ne moo lëmbe àddina bi wërngal képp di covid-19 mu jële ko fi ci ni mu gën a gaawe mbooleem kum dalagul suñu borom musal la ci mu bañ laa dal ñi mu jot a dal mu saafara leen ñi ci faatu mu jéggal leen yërëm leen tàbb leen aljanna ci barke Seexul Xadiim bu ko defee kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci seen mawdu tay bi nit nga xam ne noonu lan leen ko waxe woon démb muy ngëneel yi nga xam ne woor weeru koor làmboo na ko wooru koor dafa am ay ngëneel yu bari yu ci nekk yoo xam ne benn ci ñoom rek njariñ li toll na noo xam ne moom rek jaroon na woor weer wi waxoon tama laa na muy ngëneel yu bari kon boo wooree weer wi nga boole ngëneel yooyu yëpp loolu bénéfice bu rëy lay doon ci nit ki ci jullit bi rawatina waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as-salawaatul xams wal jumaa ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadaan mukaffiratun lima baynahunna iza jtunibal kabaa'iru mu ne julli juróom yi diggante julli juróom ak moroom ja ni ki diggante tisbaar ak takkusaan wala diggante takkusaan ak timis wala diggante timis ak gee wala diggante gee ak suba mu ne diggante yooyu bu dee nit ki mi ngi wattandiku mbooleem luy bàkkaar bu mag sunu borom dana ko ci jéggal mbooleem ñaawteef yi nga xam ne mi ngi koy def ci diggante boobu ci ay bàkkaar yu ndaw moo wax ne julli ajjuma ba ajjuma ga delsi nga xam ne day mel ne ayu bis la diggante boobu mu ne bu fekkee julli bi mi ngi wattandiku mbooleem bàkkaar yu mag yi mbooleem ñaawteef yi mu fi def ci diggante ajjuma ba ajjuma gi delsi insha allah suñu borom mën na koo jéggal waaye nekk noonu ramadan ba ramadan baneen maanaam weeru koor delsi nga xam ne diggante bi at la bu dee julli bi muy góorgóorlu di wattandiku bàkkaar yu mag yi sunu borom mën na koo jéggal mbooleem ñaawteef yi nga xam ne def na ko ci diggante boobu yépp kon mbokk yi loolu rek jar na woor weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi mu ne képp koo xam ne woor na weeru koor ngir gëm yàlla subhaanahu wa taala ak ngir sàkku ci tiyaaba nee na suñ borom dana ko jéggal mbooleem bàkkaar bu mu mos a def diggante ba mu ganee jamono ba bi muy woor weer woowu mbooleem luy bàkkaar bu mag ak bu ndaw bu rafet ak bu ñaaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne damaa gis benn waaye ci sama xeet wi mu mar lool bay xixet di génn aw làmmiñam ngir aw mar wu tar nee na mu ñëw ci mbalke mi bëgg naan ñu dàq ko ne ko fii doo fi naane nee na waaye ba weeru koor dikkee mu woor ko ba weer wi jeex
mu maraat bëgg naan ñëwaat ci mbalka mi mu gis na dañ ko bàyyi mu naan ba màndi kon kooku lan moo ko may loolu woor weeru koor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxaan ne ida kaana awal laylatin min ramadan sufidat shayatin wa mardat jaan mu ne bun umee koor bu sama baam jeexee ban war a dugg weeru koor guddi bu njëkk gi nee na dañuy jéng mbooleem seytaane yi seytaane jinne yi ak seytaane yëpp yu ndaw yi ak yu mag mbooleem luy seytaane dañ koy jéng ba du mën a gàllankoor benn jullit ci biir weeru koor nga gis ne kon weeru koor mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi ci def ay safar waa nag sudul noonu kon nit amee di ko defee lu waay def rek ne seytaane bari doole waaye weeru koor daal lu waay def na nga ko jiñ sa bopp waaye ngalawaay bu ko jiñ seytaane ndax seytaane moom dañ koy jéng ba du mën a gàllankoor kenn waaye du dañuy def loolu rek yam ca waaye dañuy tëj mbooleem luy buntu sawara yëpp dañ leen tëj falam yuftax minha baab benn buntu ci buntu sawara yi du tijjeeku diiru weeru koor bi yëpp wa futixat abwaabul janna ñu tijji buntu àjjana yëpp falam yuxlaq minha baabun benn buntu aljana it du tëje ci biir weeru koor ba tey yemul foofu wanaada munaadin nga gis benn wootekat buy woote naan ana yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg lu baax ana yéen ñi nga xam ne da ngeen a xemmeem aw yiw ana yéen ñi nga xam ne def lu baax rek moo leen tax a jóg ñëw leen ngeen profitoo gaaw ci weeru koor nga xam ne weeru promotion la boo xam ne képp ku def lu baax man nga cee profitoo duy sa mbooleem ay magasin ba mu fees dell ak lu baax waaye du ci yam da cee teg waaye yaa baax yo charri aqsur waaye yow mi nga xam ne nag ab safaan moo la tax a jug aw ay rek moo la tax a jug lu bon moo la tax a jug foo xam jëmal waaye du ci weer wi du weeru def lu bon du weeru def ay ñaaw téef waaye weeru ngëneel la weeru def lu baax la kon yéen ñi nga xam ne ay safaan moo leen tax a jug sori leen gàccañ lu leen te xam ne leen bëgg moom du mën a am ba noppi nag suñu borom subhanahu wa taala da ciy goreel jullit ñi ci sawara ci weer ci sababu woor gi ñu woor weer wi mu ne loolu du génn guddi rek lay doon wala ñaari guddi war a ñett waaye li ko tàmbalee ci bis bu njëkk ci weeru koor yi ba weeru jeex guddi gu nekk loolu day am wootekat bi day woote di wax loolu nga ne lii yëpp dajee ci woor weeru koor kon mbokk yi loolu bokk na ci ngëneel yi nga xamee ne woor weeru koor làmboo na ko bari na lool nag buñ ko doon lim fii ba jant bi soo duñ ko jóge waaye ni ñu koy waxee saa su ne ngir bañ di guddal di yokkatloo way seetaan ñi tax na kon dañuy yemale foofu jotaay bi tey insha allah di leen jox dig daje suba di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu kàttanal nu ba man koo fekkewaat ba man cee àndaat ak yéen di dellu di ko ñaan rek ci yërmandeem ak ci kàttanam ak ci sañ-sañam mu nanguñu suñuy koor nanguñu suñuy jaamu yàlla te kàttanal nu ban mën a woor weer wi nit nga xam ne noonu la yelle nit nga xam ne noonu la bëggee ku ko woore waaye nit nga xam ne noonu la diglee ku ko woore di leen wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh